comme ni ko Seydina Ali waxee muy daxarun fi takayrun wa takalu nee na àdduna day tourné nee na soo damee mu ànd ak yow waaye boo taxawee mu dam bàyyi la kon am na solo àdduna fu ñu mun di nekk rek su demee ñu ànd ak moom segem day dem amul taxawaay su demee rek ñu ànd ak moom ba tax na ci kaw ànd boobu noonu moo tax fu ñu dem rek ñun dañoo jàpp ne fekk nañ fa yàlla te it foofu lañ koy bàyyi moo tax fu ñu dem rek dañuy jàpp ne foofu lañ dëkk yàlla def na loolu. ki nga xam ne mooy alxaaji Baabu Sàmba daf ko daan wax ci waxam daf daan wax ne bu leen xas jamono ndax jamono mooy yàlla. ñu ne ko lu tax nee na laa tasibbu daxara li anna daxara hiya Allah mu ne bu leen xas jamono ndax jamono mooy yàlla te wax ju wér la jamono mooy yàlla su du doon jamono ñun dañ fi doon nekk bay war a mën a wax ci yàlla loolu am na solo torop ñu ci waxtaan. lu ñuy faral di wax rek mooy ku waxtaanul ci jamono ci lan nga war a waxtaan loolu dina doy waar torop mbokk yi ba tax na tey suñu waxtaan wi dinañ ko waxtaan mu jëm ci lépp ak ci ban fànn mooy ci fànn nit ki ci boppam lan la soxla ci dundaam lan la war a yaakaar ci dundaam moo xam ndax liggéey la moo xam ndax wërsëg la waaye ci gàttal rek mooy wërsëg moo xam liggéey la ak lu mun di doon yow nit ki danga ko war a jiital ci lépp waaw ngir bala ngaa jaamu yàlla ñu ne danga ko war a xam te sooy jaamu yàlla ñu ne sa xel mi waruta nekk ci dara lu dul yàlla suñ borom waaye mbokk yi soo xiifee wallaay sa xel mi du nekk ci yàlla mbokk yi soo ñàkkee sa xel mi du nekk ci yàlla wallaay moo tax lu gën a wóor mbokk yi mooy liggéey dëgg mbokk yi yàlla mu ngi fépp mbokk yi moo xam foo mun di nekk mbokk yi teewlul yàlla waaye it boole ci liggéey moo xam loo mun di def na nga am métier moo xam métier bi lu mun di doon na doon liggéey te nga fonk ko respecté ko ak ci loo moo xam loo mun di yëngatu mbokk bi fexeel nga nekk ci sa seefi bopp fexeel nga doon ci métier bi bés nga mun a demal ca bopp mbokk yi bul di wéeru ci kenn jéemal di wéeru ci yàlla lu am solo la mbokk yi